soo ko gëmee du sama problème sa problème la. dëgg la. mooy liñ naan les promesses de campagne n'engagent que ceux qui y croient. celui qui croit. mais loolu. temps campagne dafa am. temps campagne moom lu ne ngay diggee. parce que objectif bi mooy nga jot ci nguur gi. ok bu weesoo nag lii xew moom muy consultation yi muy def. ci lay xamee l'état des lieux. maanaam il faut que nga gisee ak waa réew mi gisee ak ñi nga xam ne ñoom la Sénégal amlante ci ay diggante muy sunu partenaire économique yi. parce que xëy na le mot souveraineté ñu bari ñu ngi koy jëfandikoo maanaam jàpp rek ne réew mi kat li mu war a def mooy moom boppam ci lépp wala buñ ne indépendance ñu ne accession à la souveraineté internationale. c'est un principe rek. maanaam li jaadu woon. bëgg-bëgg la mooy nit ki. moom boppam ci fànn yëpp. mais boo xoolee li ñuy wax le contrat social. yàlla moo bindeewul sax doomu aadama individuellement. mu mën a féete boppam fépp. dëgg la il faut que nga am ku la féete fenn. nga am ko foo féete keneen. donc réew yi aussi c'est à l'image des individualités. donc Sénégal tey buñ ne sunu premier partenaire économique. dañ naan la Chine. lan moo tax mooy li ñuy jëfandikoo li ci ëpp. ay doomi Sénégal ñooy dem di ko jëndi Chine. di ko indil waa réew mi bokkul ak it doomi Chine yi nga xam ne dañoo ñëw fii ay centenaires ak yooyu dans le cadre aussi de ce partenariat économique toog fi xool ba jàngat ba xam sénégalais yi seeni bëgg-bëgg ak fu ñu jëm ñu leen koy livrer directement donc xam nga fi mu toll nii nag guerre bi gën a yéeme ci àddina mooy guerre économique bi parce que moo gën a yomb sax reyante beeg yooyu te it mais moo gën a stratégie moo gën a laaj xam-xam gën a laaj doole kon bu président ñëwee gisee ak secteur privé bi nga xam ne déjà denrée yi ñuy wax wàllu ceeb bi tey ñu mel ni mon ami Ilimane Lam ak yooyu ñooñ dañ ciy liggéey mais boo waxtaanee ak ñoom au fond wutuñu xaalis ci ceeb bi c'est pas le riz qui donne de l'argent à ces gens-là maanaam tey commerçant day boo ubbee sa boutique di nga jaay lu la amalul njariñ mais li nga ciy jublu mooy attirer clientèle bi ñuy ñëw di jënd loolu di jënd leneen du lépp looy jaay rek forcément sa bénéfice ci la ne boutique moo mel noonu am na loo xam ne boo jaayee carton bi 1000 francs nga ci am loo xam ne boo jaayee ñaar am ci 10 000 donc noonu la demee wàllu ceeb bi buñ la waxee marge yi ci am en réalité sax da nga naan loolu c'est incroyable c'est des chiffres que je n'ose même pas avancer mais état bi ci ginnaaw satisfaction bi mu ciy am mooy nga am un acteur privé bu la mën a féete foofu nga di ko subventionné di ko jàppale lu bari nag defoon nañ ko ci parce que nag depuis quand même 2019 fin 2019 début 2020 àddina bi dafa bari ay mbir Covid bi jaar na fi guerre Ukraine bi actuellement li tàkk diggante Iran ak Israël yàggul ak liy saxaar diggante Taïwan ak Chine donc pour t'annoncer que week-end bi passé rek Amérique voté nañu benn budget boo xam ne c'est un paquet de 95 milliards de dollars boo xam ne il y a eu une 60aine de milliards qui ont été prêtés à l'Ukraine li ci ëpp nag en armement la ça veut dire que cette guerre n'est pas encore finie. C'est extraordinaire. ñu jox Israël 15 milliards de dollars li ci des ñu jox ko Taïwan. loolu parce que ñett ñi muy Iran. muy Russie muy Chine ñooy ponkal yi nekk ci BRICS yi. Brésil nga ciy dolli ak Afrique du Sud ak ñi bëgg a dugg muy Arabie Saoudite ak xeet yooyu. principalement ñii seen guerre ak Amérique. mooy une guerre économique boo xam ne liñ ci jublu mooy l'hégémonie d'une monnaie mondiale fii ak diir bu gàtt wala fii ak fukki at wala ñaar fukki at ban monnaie ci la ñuy commercer ci wàllu àddina bi donc loolu je sais pas si j'ai des idées noires mais je veux pas dire àndul ak ay wàññi ay njëg parce que déjà baril bi yokku na de $16 bu yàggul est-ce que diggante bi bu yëf yi yënguwaatee day yokk parce que diggante Yémen ak kii bi gars yi jaaratuñ ci canal boobu léegi dañuy wiiri waaw xam nga ça fait des frais ça fait des frais y a des coûts y a des coûts donc
lii mooy complication yi tax nga xam ne parce que Sénégal du no man's land du réew moo xam dafa nekk ci benn ruq boo xam ne rek lu xew ci àdduna bi du répercuté wu ci ñoom dëgg la donc est-ce que wàññi njëg yi dina mën a am mu nekk loo xam ne ci saa si bu amee nit ñi dinañ kontaan mais est-ce que l'État va pouvoir tenir loolu mooy wax ci wala aussi fan lañ koy compenser waaw donc li nga xam ne daal man jàpp naa ne moo gën a urgent d'abord mooy faire l'état des lieux et un peu relancer l'économie jëm ci loo xam ne day tax nit ñi njëg yi lu mën a doon it nit ñi am lu ñu jëndee dëgg la loolu moo ëpp solo parce que comme prix yi boo ko contrôler déjà 1,5 million tonnes de riz lañ doon importer d'Inde Inde ñoom nee nañu dañuy wàññi 500,000 yi c'est ça parce que pour des problèmes de sécurité interne ci wàllu lekk ak yooyu c'est ça ba pare ceeb bii ngay wax fii ci Sénégal ceeb bi ñu fiy bayee nit ñi xamuñu ne moo gën a cher bi ñuy importer ah bon waaw ça je te le dis moo gën xoolal moo gën a neex moo gën a gaaw a rees moo gën a cher ba pare li ñu fi xam nga boo nee soble mbay mi nga ne soble importé bi importé bi dañ koy bay mais dañ koy sécher un peu ba ndox mi ci nekk wàññeeku donc ñun par exemple bu ñu amoon ay unité yu mën a wàññi teneuru ndox mi ci soble bi ce sera soble mbay mi rek soble mbay mi ou soble importé même soble bi lay nekk mais boo xoolee li ñuy yàqule ci soble par at parce que amuñu li ñuy yàqule ci pomme de terre li ñuy yàqule ci yenn yi ak it aussi yenn wàññi yu métti yooyu ci njëg yi parce que baykat bi day obligé évacuer ko balaa mu yàqu ci ay loxoom loolu dafa bokk ci liy méttital économie Sénégal tey baykat bi bu sañoon à long terme bu fekkee carotte bi 100 francs la koy jaayee it bu yombee ba yomb mu koy jaayee 90 francs mais di ko jaayee 100 francs ba yaa nga di ko jaayee 10 francs parce que da nga bëgg mu génn say loxo day feeñaat ci sa poche parce que mën nga dund 1 mois 2 mois mais ba ci topp da ngay paan donc il faut que nit ñi maanaam changer ci seeni wàllu habitude alimentaire te loolu état moo koy def ànd kook médias yi ngay gis télé yi ak sociologue yi ak yooyu loolu mooy changer paradigme yi tax li ñuy bay ñu koy jëfandikoo nit ñi boo koo ci togg sa kër cere ñaari yoon ñetti yoon ñu ne la non écoute cere ji nangam et pourtant même bu ma la invité cere tey nga ne non ay cere da ngay génn après jàdd ci koñ bi dem jël cere 100 francs ak meew dem reer nit ñi cere ak meew la ñuy reere mais conventionnellement boo toggoon cere ci kër gi duñ la lekk mais dañuy tasaaroo ku ne di jëndi cere donc loolu mooy nit ñoo xam ne day mel ni ñuy fonctionner contrôler wuñu ko ñoom ci seen bopp donc il faut changer nos habitudes alimentaires il faut que ñu wàññi la malbouffe il faut qu'on s'organise pour mu mën a am njëriñ mën a am ay répercussions yu baax ci société bi ak ci wér-gi-yaramu nit ñi aussi voilà. Merci.